Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu sonan seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci buñ ko doon tuddee dañuy wax ne labyrinthe la labyrinthe ak ñenn ci imaam yi nga xam ne dañuy def ay xutba rawatina ñi koy def ci wolof rawatina tamit ñennat fii ci nga xam ne moo di dëkk bu sell bi di Touba danoo gis ne imaam yi dëgg-dëgg xam naa njuumte lañ ko mën a wax rek ak doomu aadama gi nga xam ne moom ak matadi ñàkk mat def cee am loolu dañ leen koy dogal ngànt ay lu mel nii ñuy bëgg a wax dafa xaw yàgg fii ci min bari Touba yi dafa yàgg ci ñennat ci imaam yi nga xam ne dañoo nekke Touba te dëkk boo xamante ni ab delluwaay la ci côté yépp ab delluwaay la ci suñu ci dee déggee yoo xamante ni dëgg-dëgg dañuy yëg ni njuumte la wala ñu yëg ni ak doomu aadama ju ci am ak insaan war na ni yenn saa yi ñun ñi nga xam ne ñun nag dañuy jiite te xam na mën naa am du yàlla wala fi dañuy wax ne ki nekk ci sa ginnaaw mooy gis sa tànk yu dëng duñ ko jàppe noonu sax baat bi duñ ko jàppe noonu waaye dinañ jàppe ne yenn saa yi njuumte di am ak matadik doomu aadama ba ay kàddu yoo xamante ni jàpp nañ ne woon warut jóg benn bi ci jiitu mooy laabire bu baax a baax bi ci jiitu mooy imaam bi na xam jëmmi imaam mooy lan imaam moom leen ko tànne mooy lan ci yan qualité la qualité yoo xamante ni boo dajalee téeméeri nit ñett ko cee am wala fukk rek mooy am qualité yooyu mu mën a doon imaam kon imaam yombul imaam tur bi rek mooy ku jiite njiit yaa xam looy jiite rawatina nag baat bi bu nu dellu siwaatee ci baat bi cosaanam imaam mooy kiy jiite jullit yi lu mu leen di jiite ci seen wàllu diine jin bokk ñu xool ko ci maandute xool ko ci njàngam xool ko ci dégg alxuraan xool ko ci dégg sunna mu doon ca koo xamante ni bari na ñum ci raw ci askan wi ñu jël ko ne ko yaanu doy ci sunu diine ngir nga ñuy jiite kooku jàpp naa ne li waratuta nelaw guddi waratuta nelaw bëccëg waaw koo xamante ni boo nee allahu akbar la ko ñëpp di soog a wax ku la ko njëkk a wax julleem baaxut ku la njëkk a siggi julleem am na lu ca fell loola lépp nag sëñ bi wax dëgg yàlla nga gàddu ko ak daraja ji la yàlla jox teg la ci kaw bopp askan wi ba ëllëg yomal xiyaam sax dañuy wax ne imaam tàngaay ya fay am ñetti tàngaay jataay yoo xamante ni jataay yu metti lay doon nee na ña cay mucc mooy ki ndaw li nga xam ne xelam dafa nekkoon ci jàkka di takku saa bu jullee tisbaar yàkkamti takkusaan jot mu takkook moom ak ki nga xam ne mooy imaam la joo xam ne imaam ju maandu la kooko kër ga tàngaay wooy da koy dégg ak ila axri yi kooku jàpp naa bu fekkee am na daraja jooju foofu ëllëg yamal xiyaam daraja jooju waru koo yàqe fii di ko wutewaat jeneen daraja ju bokkut ak jëra gis na nag ñaare yi nu jàpp ne moo koy teg mooy li wala fi xale yi di wax léegi bëgg bës maa wax lii wala bëgg daraja wala bëgg alal ta ci sunu xol loolu nan jartu rek waaye dëgg-dëgg ndax imaam bu demee ban ne imaam président recevoir na ko yóbbu naa ko ca président imaam daanaka li muy war a soxlaal président dëgg la ñoom ñaar ñëpp ay imaam lan waaye nag ànd ak responsabilité yi leen boole bokkunu
jàpp naa jamono yi ñuy tànn sax di tànn ay ku jiite réew mi tuuma yin tegoon ci kenn ci leader yi bu ñuy wax yenn saa yi ci nit ñi day wax ñun tànnuñu imaam ñun ki ñuy tànn mooy ku nu jiiteel sunu réew defaral na ko yow nag dañ laa tànn ngir nga defaral na sunu diine li laay war a suul bàyyil xel loolu bàyyil xel tamit ne néeg bi nga taxaw di toog di wax néeg boobu néegub yàlla la wa annal masaajida lillaahi néeg la boo xamante ni néegub yàlla ba aaya bi àgg kon néeg boobu néegub yàlla rek moo fa am place moo fa am wàccuwaay yàlla néegam boobu dafa am ñum tànn ñu jiite ko ak tànn ñoo xamante ni néeg la boo xamante ni néeg bu ñuy defaroo la te ñaari néeg a nekk ci sa biir mooy sa xol nay sell na set nga toogaat ci néegub yàlla ngir bëgg a gën a setal sa xol boo bëggee wata setal sa xol nag luy setal xor mooy la ni wax ne moo mën a setal ndab wala moo mën a setal yére mooy ordu sewal ak saabu ak nangoo bomb kon nag liñ jàpp ne mooy setal xoli jullit ya fa nekk mooy ngay wax ci yàlla ak ab yonantam di leen wax loo xamante ni bu nu ko xoolee dañuy xool ne yow mii imaam ji dëgg-dëgg mel na ni yaa gën a bëgg nit ñi yàlla yaa leen gën a bëggit ñoom ñu defaru ndax loolu sa responsabilité la kiy julli si àjjuma di ñëw xol bi mu amoon buy dellu bu taseeg imaam ju mat imaam buy delluwaat beneen xol bu gën a set lay am loolu bu ko jàppoo ko ba dikk waaye bu fekkee bu dikkee moom wàllu àdduna wi nga xam ne sax fàtte woon na ko yaa koy fàttali yaa koy gën a xiiraat ci àdduna ne ko àdduna am na yi yu fi nekk am na xëccoo yu fi nekk am na yoo xamante ni kenn mënu koo ginnaawal dëgg la waaye nag yooyu moom du kii nga xool minbar bi ngay taxaw minbar bi kan moo ci daan taxaw mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al ulamaa warasatul anbiya yow waxunu la daanaka dañuy wax ne imaam boroom xam-xam daanaka xawoon naa doon yonent waaw boroom xam-xam daanaka xawoon naa doon yonent nag dëgg dafa war a génn ci loo xamante ni koo xamante ni xañ na foofu lan lay xoole war ngaa génn ci par ak parloo ndax nit ñi fi ñu toll àgg nañ ci saa boo waxee am na ci ñoo xam sax ñoom nëbbuñu ko wax dëgg yàlla daanaka dañuy wax la ne dañuy campagnal diw sàngam ndax ñee leen bëgg ñu jóge fi wala dara surtout jumaay imaam yi Tuubaa yi surtout imaam ji jumaa ji nekk ci sawu moom dëgg wax dëgg yàlla dinañ ci gis yoo xamante ni dëgg da ngay xam ne lii moom dëgg doonatul rek ab xutba boo xam ne nit ki da ciy mën a wettili koo xolam defar ci ay jikkoom ba àjjuma mu dellu siwaat déedéet waaye lim ciy jublu mooy koo xam ne daa am ñu muy waxal te foofa yaakaar naa ñam fa gën a mën a waxal mooy yàlla ak ab yonentam waaye di fa waxal benn personne boo xamante ni xañ na ay ittee àddunaam ak darajay àddunaam ak intérêt àddunaam la koy waxal boo dégloo sax kooku may wax ci jumaa ji ci saw bi da ngay dégg àgg na ca xutba ga ba wax ne daaneelu xutba ba ne ëllëg daal bu ñuy ñaanalati nit ndax koo ci ñaanal bu kii rek fuuyu def yu fi golo fuuyu kon nañuy ñaanal réew mi kon mooy wane ne ba muy ñaanal diw sàngam am na lu taxoon muy ñaanal diw sàngam te loolu du rôlu imaam intérêt général la war a kii ndax jumaa ji nga dajale nit ñi ñooñu ñépp a ci nekk bu dee parti yooyu ngay wax parti àdduna yi daanaka bu ci nekk ma nga caag parti te la muy waral day tax nit ñi di foñ jumaa ji ndax di wane ne kii kat lim fi wax àdduna la ginnaaw yow mii imaam dem nga ba àgg ci wax ne yenn saay sax ñu woo la téléphone di la saaga di la def nangam mooy dëgg bu fekkoon ne ki lay woo ku maandu la xam ne maandu te rek nga wax waru la cee woo saaga bu fekkee nag yow nag dangaa wax loo xam ne du maandute kooku mën na caa gis boppam ba woo la ca te loolu du rôle imaam rôle bi yaakaar naa bu tàmbalee fi mu war a yem ak fi mu war a dem da ngay dégg sax ñoom ci seen bopp ñuy layal mbir mi di wax ne ñun de mbir mi faaw nga wax ci danoo defe ne imaam warta wax ci nangam war a déedéet kenn waxul loolu waaye dafa am béréb yoo ko war a waxe ak béréb yoo xam ne waru ko wax béréb bii bérébu yàlla lan fii kii bu dee sa bérébu bopp mën nga faa wax sa xalaatu bopp ak sa nangam waaye béréb bii du xalaatu bopp du parloo ba nga fiy wax loolu kon loolu lillaahi wa rasul
nanu koy moytu ndax jullit yi luy tax ñu bëgg yàlla luy tax ñu bëgg yonent bi waaye di leen fàttali da ngay dem ba imaam yi dëgg la imaam war naa xam lépp Seydina Omar dafa waxoon ne lastu bil xabdi wal xabdu laa yasdaxu du ma trian waaye trian mënumaa nax waaye ànd ak loolu lépp du lépp nañ ci jàkka ji lañ koy waxtaane jàkka ji dafa am ay béréb war may jàkka ak teggini jàkka ak waxiinu jàkka ak teggini kii jàkka di la déglu am na baat yoo xamante ni di ko tudd ci biir jàkka ji di ko tudd boo dëgg-dëgg koo xamante yenn saa yi nga gis benn imaam boo xam daanaka boppam lay défendre ak intérêt boppam ak nangam xalaatu boppam rek lay wax xalaat boobu ngay wax am na ñu la ëpp xalaat ci wàllu àdduna yow bu doon xalaat ci wàllu àdduna yenn saa yi nga gis imaam boo xam day leer nañ ñi ko ëpp xalaat ci wàllu àdduna moom kon falewuñ ko wàllu àdduna rek te fii ci Touba dafa am actualité yu fi nekk yoo xamante ni dëgg-dëgg imaam mën naa taxaw ci kaw minbar di ko wax ndox mii nga xam ne yàlla dañu koo nattoo muy ndox moo xamante ni ab taw la taw boobu ñu war cee jëlee lan ci kanamu imaam ñu war cee jëlee taw moom lan ci war a jëlee ñaara ci war a am mooy taw bi bu ñëwee tawat fekk ko fa tawxiid dong moo ko fiy jëlee tawxiid jooju nag lan soxla ci imaam mënu koy wax waaye du nii ngeen war a def pour am àdduna nii ngeen war a def pour kii dëgg la àdduna ko fi dund am loolu fi waral waaye àdduna nag duñ ko jëndee suñu àdduna duñ ko jëndee suñu àllaax te boo gisoon ne mbir mi sax luñ ciy jaar di jàll la ak yooyu waaye mën na noo tagal lu mat juróomi ajjuma di xutba ci actualité di ko toppin woo xamante ni daanaka doon xaw a wuutee ak ab journaliste boo xam ne day wut ay xabaar rek ay xabaar bi dëggu na dëgguwul am na njariñ amul njariñ waaye ab xabaar la min bari ñu dem ba daanaka xaw koo soppi puñum ni nga dégg politicien bi boo ko dégloo mu def discours am nga dégg imam bi mu def xutbaam doo mën a xàmme ñoom ñaar ndax àgg nañ ci sax ba ci wax naa ko tafusil àndal ak ña nga àndaloo nag ñi am xaalis ak ñi sàcc nangam ak nangam loolu jàpp naa ne imam na muy lijjante na kooko di lijjantee ña sàcc ak ñi sàccut ak di tuumaal nit diw dafa jëloon diw jël na ñi sàcc alal ji ñan la buñ la laajoon kan fan moo ko sàcc fan la ko sàcce nan la ko jële wax dëgg yàlla xañ na dalil juy tax ñu mën koo jàpp mën naa am doo ko indi sax ànd ak loolu lépp nag dëgg Tuubaa ndox mi fi nekk fan yi maa ngi déglu lu kii maa ne docteur yi nekk ci Matlabul Fawzayni ña fa nekk di liggéey gis naa ñu geraw di doxam ñaxtu fii benn vidéo fekk na ma fi boo xamante ni ci Matlabul ca kii la ndaamaatu ñoom it ñuy doxam ñaxtu ne lu nu faje loolu jàpp naa ne yooyu moo doon itte yoo xamante ni resaatol ba barki démb dégg naa docteur yi di kii yooyu yu nu war a wax la waaye nag amaana wax loo xam ne da ngay féeteeg diw sàngam ak man dinaa tafu ci diw sàngam ñi leen di xeex dinaa ci bokk ak di wax loolu daal dëgg ñi ngi ciy jële yoo xam ne yu metti la ci ay xol yu metti gi muy metti nag du metti sax toog nii rek déglu waaye metti li muy am mooy nit ki découragé ci ñëw ci jumaa ji di la déglu da koy jaral sax mu dem soppi jumaa ji muy jullee dem jullee ji ci leneen moo tax xutba yi daal dëgg yi ciy jëg nii te rawatina yu Tuubaa yi nag mooy Tuubaa yi nga xam ne dëkk bi dëgg te yow mii di ko def tey buñ la tegoon ca min barub jumaa ju mag ja ne la tey jiiteel waxin wow sëñ bi te jumaa ji ngay def ni yenn saay sëñ bi jaar fa borom dëkk bi jaar fa di fa jullee am na ci xutba yoo xam ne kenn ñemewu ko def ci kanamam waaw lu ñuy bañ ca jumaa jële nga xam ne moo nekk ca maanaam ci kanamu sëñ Tuubaa fa sëñ Tuubaa tëdd moom la ñuy bara bañ ci jumaa ndax lépp benn texte la benn kii la ñi doon wax nag ne danoo waroon nos imaam yi ba xutba yi di doon benn ñuy jógandoo loolu jàpp naa ne waru gar la ndax ñëpp di xutbaandoo di dem amul ci menn réew Arabie Saoudi amu fa kenn du xutba boo xamante ni méngoowut ak kii bi ñaata nit lañ fekk ñuy xutba yoo xamante ni xañ na ci ay kaw minibar dëppoowut ak texte l'islam ñu jële leen wala dëppoowut sax ak bànneexum ñële waaye ak lu mën a am rek yii moom li ci nit ñi remarque moom dëgg yenn tur yoo xam woo xam ne boo ko tuddee la tur woo di fàttali am fola jékki-jékki daal ne diw sàngam tudd musicien wala tudd politicien boo xamante ni ab àdduna rek a ko tax di xeex dëgg politiciens yi moom ñoom moo tax tey yii lim mën a ñoom ci seen bopp rek lim leen di daane da ngay gis politicien boo xam tey fii la bokk bu subaa mu xëy bokk fële bu xëyee la mu waxoon weddiwaat ko nangam yow nag ginnaaw mënoo loolu
mënoo tey boo waxee lii bu subaa ñu ne nangam ndax boo àggee ba ne léegi daal jëratul di ñaanalati kenn kuy ñaanal na ñaanal réew mi ndax koo ci ñaanal boo noppee daal di fuuy mooy yow wax dëgg yàlla intérêt boobu moom dong lan waroon a seen mooy réew mi lan war a seet lan moo koy jagal lan mooy tax nit ñi seen diine ak seen mbirum àdduna yéwén waaye mbirum benn personne di ñaanal benn personne rek nga ne àgg nañ ci ba daanaka jëratul ñaanal kuy ñaanal na ñaanal réew mi loolu moo doonoon tàmbali bi moo doonoon mujj gi di ñaanal réew mi di jàppale réew mi bañ a jàppale benn personne ak it taxaw dëgg-dëgg yenn yi ñuy dañuy siise nit sax diw sàngam dafa jub diw sàngam nee na nag diw sàngam mi taxaw ne man ku jub laa ku nàngam kooku moom la ñëpp war a jàppale fi mu toll sàcc bi ngay jàpp sa ñaari boo ko jàppee ba noppi day wax déedéet man jëluma ko wala nàngam dem nangam dëgg-dëgg daal mbir mi daal da nga ciy wax doo xam nooy ndax ñii du yàlla ñooy sunu sakk ku taxaw ci diine ji di la jiite jàngi sonn lool ca njàng ma ba xam amee ay farataam ak sunnaam ñëw taxaw doon sa modèle ci waxtu wu nekk yéen a gën a doon ay modèle waaw bu fekkee saa imaam yi bu ñu demee ba bëgg aw tur wala bëgg siiw wala bëgg alal ci politiciens yi la ñuy dellu wala ci niti àdduna yi la ñuy dellu wax ci ñoom mooy tax ñu amu tur wax ci ñoom ñooy tax ñu kii daanaka sax ngay wax ne est-ce que jar na ko mbir mi du wéri tur du mbiru waaye mbirum yàlla la mbirum yàlla daa war a saf yàlla saa boo koy génne mu saf yàlla yow mi xutba sax di xool image bi ngay xool nit ñi di jàkkaarloog ñoom sax dafa am loo ciy wax ak ñoom moo tax borom xutbakat yi waxuñu ne nga nuur ci sa këyit rek nuur ci waaye war ngay xool nit ñi xool gi nga leen di xool am na lu muy jeexital ci yow am na lu muy jeexital ci ñoom itamit ñoo ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg boole nu ci mujj rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor